ko mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun tey nag xibaar bi mooy kooku nga xamante ni moom moo def jëf ju jaab jooju def li nga xamante ni moom mooy double meurtre bi ñu gën ko xam ci Modou Lo moom nag mu doon koo xamante ne am maçon la moom jàppee nañ ko foofu nga xamante ne moom mooy ci Touba Jannatu ñëw na nag ci li nga xamante ne moom mooy feey nan la def ba nga xamante ni dafa rey kii di Aziz Dabala waaye tamit reyal ko nga xamante ni moom mooy kam ko locataire ba kamu bokkuloon kër moom nag ñëw na ci li nga xamante ne moom mooy feey bi ñu ko daal di laajee ci enquêteurs yi te la mu wax mooy ki nga xamante ne Aziz Dabala daf ma yoroloon xaalis ma fekk ko këram daal di koy rey waaye nag ginnaaw bi mu ko reyee muy dem bay génn gis ni jarbaat bi gis na ko moom tamit ba daal tey boolewaat ki nga xamante ni moom mooy jarbaat ba waaye nag ginnaaw bi nga xamante ni ñëw na ci feebar la ma ci daal di wax bokk na ci ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala daf ma yoroon noonu suma xaalis waroon ma ko fayu ma ko ñu jàppante ginnaaw jàppante bi nag wax dëgg fa yàlla xeex xam ba nga xamante ni la génne na paaka daal di koy rey finalement bi mu ko reyee wax dëgg fa yàlla dem bay waaji génn gis ki nga xamante ni moom mooy jarbaatam bi mooy ki nga xamante ni moom la ñuy wax waali daal ko ci boole moom nag jàpp nañ ko ci foofee nga xamante ne nag moom mooy Jannatul Maxwa ndax ginnaaw bi mu defee loolu dafa ñëwoon fi nga xamante ne moom mooy màggal Touba ñëw màggal si gars yi nag mu doon loo xamante ni wax dëgg fa yàlla bokk na ci li Sénégal yi doon ñaan ki def jëf jooju noonu nga xamante ni moom moo rey Aziz Dabala yàlla na ko suñu borom nit waaye nag ci ay information yi nga xamante ne jot nañ ko am ci Sénégal set bokk na ci li nga xamante ni moom kat dafa mel ni jot nañ ci teg bu kenn loxo xaw ma nag ba xam li gars yi wax ba xam ñaar la wala ñett la wala ñeent la xamaguñu waaye lépp lu ci daal di leer fii ci Cinevox Plus dañu leen ko indil daataan nañ leen ko di leen jaajëfal suñu mbokk internet yi di leen jox nag dig daje beneen incha allah jërë ngeen jëf merci beaucoup